رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وما على الرسول إلا البلاغ المبين وما على الرسول إلا البلاغ المبين وما على الرسول إلا البلاغ المبين. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV mbokk mi Abdoulaye Seye teewaan na fi nuyooti leen siyaarati leen joxati leen wàccuwaay fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi comme niñ ko daan def ak yéen mbokk yi talaata tey la talaata fukki fan ak ñeent ci weeru koor waaye ñu ngi ci guddi fukkeel ga ak juróom mbokk yi guddi fukkeel ga ak juróom ku ci julli juróom benn rakan bu jëne mu jàng ca Faatihaatul Kitaab benn suratul Nasr benn yoon suratul Ixlaas fanweeri yoon ak juróom nga neelal julli ga mu ne des na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mu mës a def ci ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw taxarafu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk dees na ko tabaxal ab dëkk bu mag ca àjjana mel na ni ku leel mboolem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu mooy ngëneelal guddi fukkeel ga ak juróom ñu tàggatoo ak yéen foofu ba beneen yoon mbokk mi Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen digtal naafila bis bi ak seeni ngëneel wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجواري